Yotox anti-moustique mooy aar mag ak ndaw ci bépp matu-matu yoo am na booy piis ci rido yére ak moustiquaire ak booy diw ci yaram. Val d'Afrique moo leen di may seen journal de la santé. mbokk yi asalaamaaleykum daleen ak jàmm ci info santé ñu wax ci campagne nationale de vaccination jëm ci rougeole ak rubéole. campagne bi nag dafa ciblé woon xale yi am juróom-ñeenti weer jàpp fukki at ak ñeent. ñu def bilan bi ak directeur de la prévention docteur El Hadj Mamadou Ndiaye. bépp xale bu am juróom-ñeenti weer ba fukki at ak ñeent waroon na ñàkku ci vaccin bi nga xam ne mooy rougeole mooy ngas ak ŋappati. yàlla def na ne que xale yi yëpp jot nañ ci ñoom niñ ko bëggee woon parce que ñu ngi doon xalaat am lu toll ci juróom-ñaari millions ak ñetti téeméeri junni yu teg ci ay xale yàlla def que am nañu juróom-ñaari millions ak ñaar fukki junni yu teg kon nag résultat yi macha allah waajur yi ak ñëpp daal jàpp nañ ci ba yàlla def na xale yi jot nañ ci ñàkk yi ni mu waree ci réew mi yëpp. waaw docteur fi mu toll nii lan moo ci topp le suivi c'est quoi. li ci topp daal mooy que maanaam xale yi jot nañ leen a ñàkk ci campagne bi nañu xam ne nag ñàkk yemul ci campagne bu campagne passé xëy na xale bi mun na am ñàkkam mot na wala ñàkkam motul xale suñ koy ñàkk ñoom programme vaccination bi mu ngi ci gox yëpp ak ci bërëbu fajukaay yëpp kon nag xale bu juddu war na dem ci gox yi di dispensaires yi mooy maanaam ci hôpitaux yi wala ci structure de santé yi wala ci cabinet wala lépp daal dem di ñàkku mu topp ko ba ñu ne ko agent de santé bi ne la kat xale bi mottal na lépp li mu waroon jël ci ay ñàkk loolu daal la ñu war a def mooy maanaam que du ñu yem rek ci campagne passé na ñu foog ne que vaccination bi jeex na déedéet campagne dafa ñëw rek pour labbali liñ doon def mais nag bu campagne bi passé xale yi dañoo war a delluwaat ku nekk di jël sa vaccin ni nga ko waroon jëlee ba sa calendrier vaccinal mot aussi nit ñi dañoo war a des ci programme bi di continuer di ñàkku ni mu ko waree parce que xale bu judd ba am fukki at ak ñeent war na nekk ci programme de vaccination bi ba ñu ne la kat yow motal nga. mu nekkoon docteur El Hadj Mamadou Ndiaye directeur de la prévention fi la ñuy mag yéen mbokk yi ci info santé cant ak gërëm ñeel na leen. Yotox anti-moustique mooy aar mag ak ndaw ci bépp matu-matu yoo am na booy piis ci rido yére ak moustiquaire ak booy diw ci yaram. Val d'Afrique moo leen doon may seen journal de la santé. Yotox anti-moustique pour le corps, les vêtements, les rideaux et draps vous protège contre les moustiques chez l'adulte et l'enfant. Val d'Afrique vous offre votre journal de la santé. Mesdames, Messieurs, bonjour et bienvenue. Parlons de la campagne nationale de vaccination contre la rougeole et la rubéole. Une campagne qui a ciblé tous les enfants de 9 mois à 14 ans. Le directeur de la prévention, le docteur El Hadj Mamadou Ndiaye, nous fait le bilan. Nous avions ciblé près de 7 326 586 enfants sur l'ensemble du territoire national pour avoir donc un objectif d'au moins 95%. Nous avons aujourd'hui pu vacciner au terme de cette campagne 7 288 545 enfants, soit un taux de couverture de 98,9%, alors que nous avions fixé comme objectif de couverture de 95%. Ayant atteint 98,9%, nous pouvons dire que nous avons largement atteint l'objectif qui nous était fixé pour cette couverture vaccinale contre la rougeole et la rubéole sur l'étendue du territoire. Bien sûr qu'il y a quelques variantes au niveau de certaines régions, mais on peut dire que globalement, la campagne a été satisfaisante et que la population a massivement répondu en amenant les enfants qui étaient âgés, je rappelle pour la cible, de 9 mois jusqu'à 14 ans révolus. Alors aujourd'hui, la suite, c'est quoi, docteur? La suite, c'est de poursuivre cet effort qui a été fait pour nettoyer le territoire contre la rougeole en vaccinant tous ces enfants. Et la suite maintenant, c'est de poursuivre cette vaccination dans la routine, c'est-à-dire dans le calendrier vaccinal des enfants. Dès la naissance, que les enfants poursuivent la vaccination dans la routine auprès des structures de santé jusqu'à être complètement vaccinés sur le calendrier vaccinal, qui, je rappelle, cible les enfants depuis la naissance jusqu'à 14 ans en partant des premiers vaccins, des premiers antigènes, jusqu'au vaccin contre le virus du papilloma humain, notamment le cancer du col de l'utérus. Donc, la vaccination ne se limite pas à la campagne, mais quand on fait une campagne, ça veut dire que maintenant, on a rattrapé tous ceux qui avaient raté. Maintenant, il faut que tous ceux qui sont déjà nés restent dans le calendrier vaccinal jusqu'à être complètement vaccinés, c'est-à-dire jusqu'à ce que l'agent de santé leur dise que
voilà, vous avez terminé pour l'essentiel de vaccin que vous deviez prendre. Voilà la suite. C'était le docteur El Hadj Mamadou Ndiaye, le directeur de la prévention. Info Santé, c'est fini. Merci de nous avoir suivis. Biotox anti-moustique pour le corps, les vêtements, les rideaux et draps vous protège contre les moustiques chez l'adulte et l'enfant. Val d'Afrique vous a offert votre journal de la santé.